ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. mu ci mbégte ak bandeex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal nañu leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu koy toppee saa su nekk di fi tatani xibaar yi li ci gën a fës nag dañ koy door rek fësal xibaar yoo xamante ne rek dara wóoru jakki di Arona Niang daat nañ koy placé garde à vue bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne daat nañ koy jot nag moom Arona Niang daat nañ koy placé garde à vue ginnaaw bu ñu ko dégloo foofu ca cybercriminalité moom nag bu ñu ko dégloo ba noppi nag moom chroniqueur bi daat nañ koy fëgg rek ab garde à vue ci audition bi nga xamante ne doon nañ ko def foofu ca division spéciale bu cybercriminalité moom nag ne nañ ñiki tey ji nag lañ ko fas yéene déféré ci kanamu tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru bu ñu sukkandikoo rek ci sunu natangoy Seneweb moom Arona Niang moom si jëmi boppam ne nañ dinañ fanaan guddeem gu njëkk rek ca bërëbu commissariat arrondissement bu Plateau ñu fàttali leen rek ni ki fukki fan ak juróom ci weeru avril 2025 nag ci ab Plateau moom si jëmi boppam rek dafa yëkkati woon ay kaddu doon accusé rek personnel médical que ne ñoom ñooñu nag jàngoro bi di coronavirus ñoo ko wàll askanu Sénégal jarale ko ci seen masque yi ak seen test yi ak seen vaccin mu nekk déclaration boo xamante ne rek juróon na coow lu rëy nag ci bopp ministère de la santé moom moo waraloon nag ñu daal di koy dénoncé ba noppi daal di koy yóbbu fa mbaxana doonee benn ginnaaw bu mu gisee ni rek dañ leen daal di sosal moom chroniqueur bi nag ne nañ dina fanaan guddeem gu njëkk niki tey jii ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci Thierno Bocoum mi nga xamante ne daat nay def ab alerte nag ci crise bi nga xamante ne moom moo daal di am nag ci bit réew mi mu nekk crise économique boo xamante ne rek ne leen daal na ci daal di delluwaat ginnaaw bu baax moom économiste bi nag la mu daal di xam ne moo di ne nag xaalisu réew bu Sénégal ci stress la daal di nekk di kat bi nga xamante ne Thierno Bocoum daal dina ko yëkkati moom mi nga xamante ne rek moom moo bokk ci mouvement Azur daal di dénoncé nag anam bi nga xamante ne rek moom la nguuru Diomaye ak Sonko yoree nag suñu koppar rawatina nag bañ leen joxee nguur gi depuis avril 2024 ba naga ni moom nag ma ngay daal di jiiñ rek pouvoir bi que ne ñoom ñooñu nag lu jig njaag rek ñoom ñooy njaag ci yëf yi di kàddu yi nga xamante ne Thierno Bocoum daal dina ko yëkkati jamono bi nga xamante ne rek ne na ñii di sénégalais yi nag ñàkkum xaalis ak ñàkkum xëy mu ngi leen di bëgg a rey moom Thierno Bocoum yemul ca ne na nag li nga xamante ne rek jotoon na ko diggee mu jëm nag ci wàññi dund li nga xamante ne rek moom mooy njëgu dund gi nekk na mbir moo xamante ne rek ba nëga ni naxasa xandak na maanaam daal furaas kenn gisatu ci lenn te bés bu yàlla sàkk rek feet yi di daal di toppalante ca naka noonu nag daal di wax ne gouvernement bi daal la mu diggee woon deful ci lenn lu ci jëm nag ci wàllu njëgu dund gi ngir mu wàññi ko fixé woon na nag yëf yi nekk février 2025 waaye nag mujjul sotti deuxième phase bi tamit daal di woon na koy def waaye gis nañ ci daal jamono ji yokkute la ñu daal di gis ci njëgu dund gi ñàkkum xëy mu ne kur ci biit réew mi rawatina nag ci wetu ndaw yi nga xamante ne seen at dafa toll ci fukki at ak juróom jëm ñaar fukki at ak ñeent amuñu xëy amuñu formation mu nekk ci chiffre d'affaires boo xamante ne daal nay avancé lool maanaam jógee ko ci 20,3% jëm ci 34,4% moom Thierno Bocoum di président Azur daal dinay critiqué nag Sénégal 2050 bi nga xamante ne rek Diomaye Faye daal dina koy lancé ne na nag yëf yi dafay daal di triplé li nga xamante ne moom mooy PIB bi ba noppi nag daal di wàññi suñu koom-koom moom Bocoum nag daal dinay addu rek wax ne nag naka la ñuy tabaxee ci loo xamante ne rek taxawul benn yoon dëgërul saa ñu def nag diagnostic xool jàngoro ji di ay kàddoom ne nag ci époque bu nu mel ab lancement audit financier public waxoon na dinañ ko intégré waaye ba nëgg ni kenn gisul ko mu nekk ay projection yoo xamante ne dafa bootu woon ci ay données yu ñu authentifié Cour des comptes mi nga xamante ne daat nay fësal déficit budgétaire bi nga xamante ne rek toll na ci 12,3% bu PIB ak bor bu toll ci 99,67% mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ci déclaration yi ñu defoon toll woon ci 83,7% moom Bocoum daat nay naqaru rek kopparu bi nga xamante ne rek moom la nguur gi yor ginnaaw bu mu dina seene bor bi nga xamante ne daat nañu koy yor ci nguuru Macky Sall bañ ne dañ ko daal di doon mu nekk nag mbir moo xamante ne dafa daal di gis ne rek ba léegi kenn waxtaanewul ko ci parlementaire bi rawatina ci loi des finances ak loi rectificative yi ñu voté woon ci naka ñu ne nag nee na li nga xamante ne moom la ñu fësal ci rapport trimestriel bi nag nekk na mbir moo xamante ne dala antuwul ca moom yemul ca nee na nag ci février 2025 réew bi di Sénégal nag
dafa daal di waxoon nag ci abaissement suñu souveraineté mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ci ab sanction bu gestion opaque la ak déficit bi nga xamante ne rek jot nañu ko am ne nag bu ñu ñëwee ci secteur BTP bu njëkkoon daat nañu gis rek moteuru emploi urbain bi nag da doon dox waaye gis nañu rek ab arrêté bi nga xamante ne daat na cay am ginnaaw chiffre bi nga xamante ne wàññeeku na lool toll ci 2,6% ci atum 2024 bu ñu sukkandikoo ci ANSD ñu ne nag jamono ji amul benn projet bu mag boo xamante ne rek reprendre nañ ko lu dul ñàkkum xëy bi nga xamante ne rek mu ngi ne koy ci biir réew mi ak pression fiscale bi toll ci 19,3% ak PIB bi nga xamante ne rek daat nay am ak yokkute ca diwaan bu UEMOA bu dee secteur privé bi nag ñoom ñooñu nag jamono ji consommation bi dafa daal di taxaw bu baax moom bokkum daat nay wax rek yaakaar bu tas bi nga xamante ne ndaw yi daat nañu koy am ba tey ji nag ñu jël rek li nga xamante ne moom mooy mbëkk mi bu dee nag mbay mi 16000 hectares yi ñu joxe woon nag daat nay raaf ci atum 2024 mu daal di jur nag 250,000 doomu aadama yoo xamante ne ci ñàkkum karange jëm ci wàllum lekk la waaye crise bi nga xamante ne rek daat nay am nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la ndax pouvoir bi ci seen jëmmi bopp nag dañoo manqué rek courage ak rigueur di kaddu kii di Thierno Bocoum mu sàkko nag ñu daal di doxal ab sincérité budgétaire bu ko defee ñu deltu ginnaaw nag ngir mën a corriger erreur bi nga xamante ne rek moom moo fi daal di am di kaddu kii di Thierno Bocoum. ba tey ci wàllum xibaar keneen ki nga xamante ne rek moom moo jóg yëkkatiwaat ay kàddoom du kenn ku dul Zahra Iyane Thiam nee na Pastef ci jëmmi boppam daal bu ñu defaatee deuxième erreur dina nekk mbir moo xamante ne rek dina métti lool ci ñoom di kaddu ancien ministre de la microfinance daat nay wax actualité bu nu mel nag jëmale ko ci langum politique moom Zahra Iyane Thiam daat nay fësal nag yooyu de kaddu ci page Twitter di daal di dankaafu rek Pastef ci dialogue national bi nga xamante ne rek fas yéene nañu ko amal ni ki ñaar ci fan ak juróom-ñett ci weeru bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xamante ne rek ci nguuru ko Macky Sall la daal di bokk nee na nag Diomaye ak Ousmane Sonko dañu war a def attention bu baax a baax ci li nga xamante ne rek moom la ñu nar a waxtaane ci boobu de dialogue ñu nam koo amal ni ki ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai ci atum 2025 dina dialogue politique bu nu mel faw rek kii di Ousmane Sonko daal di def ndànk nag ci kaddu yu muy yëkkati moom ak naataangoom bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax feebar bi nga xamante ne rek moom moo nekk suñu démocratie réew nag bu ñu ko seggul diagnostiqué ko rek mbir mu nu mel nag mën na yees te nag neneen daal lépp loo xamante ne moom la ñu defaraat daa fekk mu baaxul waaye nag lu normal moom kenn du ko defaraat xanaa nag suuxat ko rek mu mën a jëm ca kanam ne nag beneen deuxième erreur bi nga xamante ni rek Pastef tey jii bu ko defee dina daal di métti lool ndax bu njëkkoon nag faute discours moom moo ko yàqal ci kaddu yi dëgg yi nga xamante ne rek daal di woon na koy doon en tant que leadership ci suñu réew di kaddu yi kii di Zahra Iyane Thiam moom nag yemul ca nee na première fois ngi nii dëgg bi nga xamante ne daal moom mooy dëgg yëkkati ko moom Zahra Iyane Thiam mut ne nag dafay dem mel ni kuy def allusion ci déclaration yu premier ministre di Ousmane Sonko ak révélation publique yi nga xamante ne rek jotoon nañ ko def jëmale ko ci bor bi nga xamante ne rek ne nañu daal yore woon nañ ko ci biir réew bi di Sénégal ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci prévention yi nga xamante ne teg nañ ko nag ngir xeex li nga xamante ne rek moom mooy mbënd mi mu nekk fukki mesures yi am solo yi nga xamante ne rek daat nañu koy jël ngir jàppale askan wi ginnaaw opérationnel bi nga xamante ne rek fas yéene nañ koo amal nag laata nawet bi gën caa gàtt ni ki 15 juillet 2025 mu nekk phase préparatoire boo xamante ne rek ministre bu ñu dénk wàllum infrastructure ak transport terrestre ak aérien daat nay assuré nag yëf yi ci ab entretien boo xamante ne rek daal di woon na koy sekk ak ñi nga xamante ne mbënd mi daat na leen sonal lool ci naka noonu gestion bi nga xamante ne rek jëwriñ bu ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement ànd ci ak collaboration bu organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal di OMVS ak organisation pour la mise en valeur du fleuve Gambie di OMVG ña ngay daal di sàkku rek ñu daal di jël ay matukaay nag ngir xool comportement bassin yi ak les planification bi nga xamante ne rek war nañ koo xool ba ndox yi nga xamante ne rek ñaareel ma ngi taa nag du am len lu koy baare jamono rawatina foofa ca barrage bu Jama ak bu Manantal yi nee nañ nag planification bu nu mel nag dinañu teg rek ay pompage bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bu ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement nag ñoom ñooñu daal pare nañ rek pour jël ay mesures ngir xeex nag mbënd mi mu nekk nag mbir moo xamante ne rek fas yéene nañoo taxawal ay moto pompe yu grande capacité ci point yi nga xamante ne rek ñaareel dañuy gis ne nag ndox mi dina ne sonal te ñu identifier ko moom Cheikh Tidiane Dièye
moom si jëmi boppam pare na rek pour veiller wu bu baax ngir déployer li nga xamante ne rek moom la ñu soxla ngir xeex mbënd mi mu nekk action bu am solo boo xamante ne rek dina ci gunge ministre bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllum énergie ngir mu mën a assurer installation courant yi rawatina nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko daal di yittewoo ci naka noonu nag premier ministre bi di Ousmane Sonko ma ngay sàkku ci jawriñ bu ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement ak ministre des finances ak budget ñu daal di jël nag seen matukaay bu ko defee rek ñu daal di teg nag seeni matériel de pompage bu ko defee ñu mën a am capacité bu mucc ayib ngir xeex nag mbënd mi waaye nag xeex lépp luy mbënd ci naka noonu nag pare nañ daal pour daal di ci ànd ak askan wi ci naka noonu nag ñoo ngay daal di sàkku rek ci gouvernement bi nag ñu daal di dakkal lépp luy tabax wala fépp foo xamante ni rek boo fa dëkkee dafay daal di tere ndox mi nag circuler normal rawatina ci wàccay nawet bi bu ko defee nag ñu daal di xool bu baax fépp foo xamante ne yoonu ndox la nag ñu bañ faa dëkk wala ñu bañ fa tabax bu ko defee nag ndox mi bu tawee rek mën a jàll ci naka noonu tamit ma ngay sàkku rek ci alam bi nga xamante ne rek moom mooy garab yi ñaareel nga xamante ne dañuy daal di bokk ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy xeex mbënd mi nag ñu gën koo bàyyi xel respecté ko bu baax a baax ba nag ndox bi nga xamante ne rek ñaareel dina jóge ko nag ci ndoxu taw yi garab yooyu mën leen a sàmm di kàddu yi nga xamante ne rek dot nañ ko fësal du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw